dara amagul Thiatou Casa Papa Baldé numéro 2 Cey Habib sama cameraman li ngay jël dafa bari lii day génnee sax ba si lii day génnee sax ba tribune ba ku ma toog mën nga koo gis ba Canada ba tribunal ba Papa Baldé Thiatou Casa Papa Baldé Thiatou Casa Papa Baldé Thiatou Casa rak mu ngi koy Thiatou Casa dina ko gaañ Thiatou Casa dina ko gaañ mu ngi koy sufurle dina rey doomu jàmbur gi dina ko rey dina wàcce bañi dina ko rey mu ngi koy faax na ko génn na arbitre arrêté na combat bi demal avertissement arbitre suuf la waat na Papa Baldé Thiatou Casa sama tooma Babacar Dakaractu ziar nañ grand frère si mi ziar bu baax sama waaji di la bëggee di la kontaane kenn du yow tooma liggéey bi rafet na gis nañ liggéey bi yaa ngi magal toujours sa kàddu bu jibee ñu xam ne responsable mooy wax macha allah heure bu ñu bëggee déborder nga canaliser ñu retracer ñu recadrer ñu mën a doxal on est ensemble kenn du yow parce que dama gis association bi am na ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi di suñu mag si presse tudduñu kenn nag waaye ni ma gis nga fonkee ko gisuma ci kenn loolu moom ñeme naa ko wax ñëwoo pour yëngu si da nga ñëw pour gunge ñu. loolu moo ñu war quoi. waaw parce que maanaam mbir boo ko bokkee ak sa morom yi quoi. waaw ñu doy loolu jox la cër. dëgg la te man naam la ngay def dàqoo leen. wala li ñuy def da ngaa baax rek li war mooy nga delloo leen cër. ndeysaan dëgg la. parce que nag maanaam ñun ñëpp. waaw ñoo tolloo. dëgg la ndeysaan. suñuy xamante maanaam cër yi. waaw yàlla nag dafa séddale. dëgg la Thomas bu ma ñoo tolloo ñun ñëpp ay doomu aadama la. dëgg la ndeysaan cër yi nag yemul. dëgg la mais bu ku nekk nangulee moromam la mu doon rek. dëgg la jàmm day daal di am. dëgg la Thomas loolu moo tax association bi moom. waaw dañ koy sàmm. ndeysaan dañ ci koy suñu waar. waaw fas yéene di ñaan yàlla mi mën a yokk. ndeysaan joxe ndeysaan mu yóbbu ñu ko kawe. amin Thomas waaw yow tamit kenn du yow. amin Thomas kenn du yow jërëjëf Thomas jërëjëf am na ñu ñuy yóbbu de ah boo dee ci ginnaaw. waaw am noo doxalee. waaw parce que moom mais ñuy yóbbu daa mel ni sànq gis naa ñu dégg ñaari yoon. waaw mais ñoom it ñoo war a respecté li ñu leen di wax. ah oui pour mën a yombal liggéey bi. bien sûr. buñ génnee naan alkaati yi dañuy dóore alkaati dañuy dóore ku deful dara duñ la def dara loolu mooy dëgg. Thomas mu ngi koy rey dañ koy moytu waaw lu ko neex def la ah comme yow na nga yaru rek dañ koy moytu loolu am na solo kooku Babacar Diop moo doon wax Babacar Dakaractu waaye ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Papa Baldé numéro 2 ak Thiatou Casa combat bi yaa gën a métti na ñu ngi ci digg géew bi Papa Baldé numéro 2 Thiatou Casa arbitre nee na ngeen bëre arbitre loo bëgg nag ah waaw mën na am avantage dafa def sortie de libéré ñu jox ko benn avertissement. waaw kon daa war a gérer lamb ji à ma manière. dëgg la mais du lii muy def daa arrêté loxo. ndeysaan lamb dafa am loo xam ne boo bëggee bokk da ngay wane sa bopp. ndeysaan cee jaara bu wax dëgg nga jaaray wax noonu borom boroxaanay wax ndeysaan nee na gérer lamb ji na ko gérer bàyyi leen soxna jaara nogay bàyyi leen jàmbur bi mën naa ko wax benn la rek dafa bëgg a wax ne mu gérer combat bi à sa manière waaye benn la sotti seeg def la rek ñun comprendre nañ li mu bëgg a wax ñii bàyyi leen naa leen jël si ruqu Habib ñaari xale yi seen combat bi xaw na yàgg tuuti de. waaw ñoom ñaar seen combat bi daa yàgg. waaw na Papa da koo cadré rek. da koo cadré. da koo bëgg a génnewaat. waaw Papa da koo bëgg a génnewaat. da koo bëgg a génnewaat parce que tey jii moom am na Papa moo am avantage ci kawam. oui. waaw mais Papa warul yàkkamti mais Papa dafa mel dafa yàkkamti lamb ji. waaw ndax boo Thiatou Casa mi ngi demee xelam. waaw mu ngi demee xelam mais boo xoolee
si bindi sax da nga naan Thiatou Casa moo ëpp laf tuuti. waaw ba pare Papa dafa jël coup dafa jël coup bu métti boo xoolee bakkan bi mi ngi sañoo ba léegi. waaw daf ko sufurle ay coups yu métti. waaw moo tax instant bi war a gérer combat. bëre dafa métti bi. dafa métti bëre dafa métti dafa métti trop. foofu ngóor la de. waaw ngóor la mais léegi mu jeex. waaw. ragal naa léegi mu jeex de. Thiatou Casa daa mel fu mu ko dóoloon la ko bëgg a dóolaat. waaw. mais Papa na meltu rek. ñu ngay carré da koo bëgg a génnewaat. mais garde bi na ko aaj bu ko aajul mën nañ ko dóor parce que waajee ko sut. est-ce que lesewul. est-ce que lesewul lamb dafa métti. jàppandawaat nañ de. jàppante nañ. Papa Baldé Thiatou Casa. Habib arrêté waat na combat bi lu xew. Habib di bàyyi leen di arrêté combat yi rek toujours. passivité pour lan mais ñu ngi bëre arbitre man d'accord ma waay d'accord ma mu ngi bëre mu ngi xeex mais lan la. jeex na de jeex na. lamb ji jeex na lu xew waa Papa Baldé numéro 2 moo am ndam par avertissement jàmbaar la macha allah bëre nañ bëre bu neex bii jàll bii mooy 8e combat spécial moo des. waa si diggante gi nga xamante gis nga ban heure moo jot. 17h47 lii du yoon. njagal lii xoolal ma siège amateur yi kenn toogu fa. mais loolu war nañ ci wax. ñaari combat yi bëre dama leen a yëgal ndax jant bi seen kaw la ne ràcc taxaw. su boobaa day muur say bët li nga war a bëre doo ko xam. dëgg la nañ bàyyiwaat xel xam ne xale yi bii bëre ci naaj sax baaxul ci seen santé. ndeysaan seen kër pile. wala 4 heures rek demi. lañ war a suivre le premier combat. ndeysaan mais 4 heures pile premier combat man d'accord ma ci. waaw 18 heures rek demi grand combat d'accord ma ci mënoon nañ ko def 19h30 wala 19h15. waaw ndax fi mu nekk nii dootoo mën a indi Sidi Diop. waaw dootoo mën a indi Waly Seck. waaw dootoo mën a indi Pape Diouf. waaw spectacle chorégraphie ambiance ngumbe ndaw rapide dagasa simba gaynde dootoo ko gis arène nationale. tubaab bi bu ñëwee lan lay jël yóbbu. te lamb dafa ànd ak culture. tubaab bi bu ñëwee lan lay yóbbu. moo ma jaaxal. culture moo war a andi. ndeysaan si xam nga ni lamb kañ la nekk sport mooy ba arbitre sifflé. waaw arbitre bu ne par. waaw ci la sport bi tàmbali. waaw à part loolu culture la spectacle jaay sa couleur dëkk. dëgg la moo tax lamb gisatoo ci benn tubaab. ndeysaan lii bu dakkul. waaw promoteur bi nañ bank seen loxo. waaw sama gën a yokk ci réew mi. dëgg la te lamb facteur de développement la. dëgg la employé de la jeunesse la. dëgg la di créer ay emploi. dëgg la di jël ay ndaw. yëkkat sa xaalis di ko si def. état bu ñëwee da ko war a protéger. gën ko dooleel ci ni mu ko bëggee ci loo xamante ne tey réew mi yëpp lañ ci d'accord mais boo defee dara ña fa nekk d'accord war nga kaa seet sànni waxtaan ak ñoom ña lañ d'accord nga defee noonu xool nan lañ ko war a mën a améliorer baax. ndeysaan loolu am na solo mais dañuy wootewaat waxtaan rek njëkk dinañ wootewaat waxtaan incha allah. dañ bàyyi xel ne ñun ñoo leen fi teg. ndeysaan waxtaan mënut a ñàkk Babacar. saa ñu waxtaanee rek. waaw dinañ jubbantiku. saa boo déggee réeroo waxtaan moo fa amul. dëgg la parce que loo ci mën a dégg. waaw yéen dem na ji. la ilaha illallah njëkk